sa bopp dañu waxante dëgg yaa fa dem yaa fa def loolu fa kenn deful sëriñ bi use la képp ku yorul da ngay toog te régler da ngeen a bëgg sëriñ waay yéen matin yéen a ngi sëriñ midi yéen a ngi ci sëriñ soir yéen a ngi sëriñ yéen amoo leen limite ci sëriñ waaye merde waaye bu ñu waxee rek nga naan ay kii xay elle maîtrise pas le sujet man ma dëkk Sénégal nekk sénégalais di leen déglu chaque jour nga gis ku sol baksam sol ñaay dal car xam jiital ci sëriñ si bokk poset bi jiital ci sëriñ si dëddale rek ngeen di wër ak ku tas famille jàmbur tas kër jàmbur yi ak na ma sama doom jiitu ak naa am liggéey bu baax boo ko bëggee da ngay prouver da ngay am métier baa nga am formation tubaab bi amuñu benn sëriñ te pourtant ils sont là yéen lan la ñàkk fayda ay femme mariée ñu leen dem di leen tëddee ñàkk fayda ba bëgg a dee am jëkkër ñu lay tëddee nga taxaw fi naan ay nana daf maa di jooy yow dañ laa war a rey si pénc bi nga naan ma lan ñàkk fayda njaaloo ba sa xol sedd taxaw fi naan ay sëriñ si dama def lii loo leen def ci ay sëriñ ana ko am borom kër di dem si sëriñ yow nga am jëkkër dem guddi ci sëriñ looy def guddi kër sëriñ doo leen ñam seen jëkkër yi waaye yow mbaaye siifal ñu dañoo soof waaye bu ñu waxee ñu naan hors sujet nii di Nabou yéen da ngeen màgg xoolal Sénégal laa juddoo fii laa màgg lu ma Nabou bul tontu commentaire yi waxal si sujet bi s'il te plaît après nga kii bul tontu Nabou waaw yaa may dégg waaw di nga soo nekkee ci live yu mag yu mel nii bul lire commentaire yi parce que commentaire yi ñoom xam nañu li ngay wax dëgg la mais pour déstabiliser la yow da ngay focus bul lire commentaire yow deel xool Kaliphone man su ma nekkee live fu Kaliphone du ma xool ci suuf Kaliphone laay xool photo wala man sama photo dama ne li nga wax lépp dëgg la mais sénégalais waa déglu ma damay continuer waa déglu ma eggale waa déglu ma tuuti ma eggale la sa problème la yaa fa ngàppeeku sëriñ bi duut la ko yow yaa waa déglu ma tuuti may ma benn une minute dama ne sénégalais yi ak sëriñ c'est une longue histoire parce que Sénégal dëkk bu pauvre la te gis nga nit bu pauvre xel mi day pauvre soo gisee dëkk tubaab te amuñu sëriñ parce que ñoom pauvre ñu te seen xel gis nga nit ku développé wu sa xel day développé soo pauvre nag sa xel day pauvre yaa ngi dégg sénégalais yi dañ leen tàmmal sëriñ dañoo judd fekk seen ndey yi topp sëriñ yi fekk seen baay yi topp sëriñ yi fekk seen maam yi topp sëriñ yi yow nga judd fekk ñu taf ñeenti photo ne la kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw ñu ne la kii la mu defoon ñu ne la kii moo naanoon géej gi kii moo përie woon ci jaww ji kii moo demoon ci asamaan si kii moo nangamoon toog di la nettali yooyu yow kooku ngay gëm boo ko defee sa yaay dala naan soo ceeb bii ngay lekk moom moo tax xéewal gi moom moo tax naan gi moom moo tax te ëllëg yow mal xiyaam moo lay dugal àjjana yow nga topp loolu màgg ci ba am 20 ans 25 ans wala 30 ans ñu bëgg leen a bàyyil kooku nga dem topp ji am na ku la bind ku tudd yàlla yow da ngay mer sa histoire day bari ba pare xam nga mbaaya xam nga man côté boobu man côté boobu sax man ça me dérange pas ndax ku nekk ak sa gëm-gëm te gëm-gëm moom c'est personnel mais xam nga man lan laay wax man mbaaya fan moo ma metti yow ana femme mariée ak waaxu ci ay sëriñ yow bu doon célibataire sax moo wax sax ma ne d'accord erreur la xamul mais yow nga am jëkkër nga manqué nga matadi nga wayadi dem ba tëdd si sëriñ si ñu lay tëddee non loolu yow nan ngay jàkkaarloo ak sa borom kër ak loolu lan moo ko fi jar bu paree toog osé naan 2016 la woon nag fi la xari jaar te porté woo plainte naan daf maa may café naanal ma gëlëmal la mayuñu la café yaa fa dem dañuy sosal sëriñ si luñ leen waxal ñoom la gaa ñenn ñi du ñëpp nag mais am na ñoo xam ne dañuy sosal sëriñ si ñoom ñoo fa dem ñàkk am xaalis bu ñu fayee dong ñu dem fayee seen yaram man dama koo gis xam xolal mbaaya je suis au Sénégal nekk ma émigré de fii laa dëkk xam leen dañoo am fit dañuy dem kër sëriñ duñu yor lu ñu fayee yóbbu fa seen yaram fayee ko par nature sëriñ bi dalay tëddee yaa fa yóbbu sa bopp man Nabou Kébé mi toog sama kër fii damaa mës a wax ne sëriñ daf maa violé ana sëriñ ba daw ma dikku ma mais boo fa demee kay yoroo loo fayee kay mais nga fayee sa yaram dëgg dañ koy wax nous devons nous dire la vérité yëg si live pour bëgg ay cœur ak vue ça m'intéresse peu nit da ngay wax dëgg régler leen seen pingu leen seen cër yi ngeen toog ngeen muñ ngeen bàyyi lépp ci yàlla da ngay gis sax tey par exemple sama boutique man da ngay toog boutique bi du dox nga gis ko la ne madame tey ngaa ut ay ñaan lu may ut ay ñaan dëkk bi dafa doxul bu dëkk bi doxulee ñaan boo mën a am sa liggéey du dox